asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziarat baax di leen di màggal leen wormaal niñ ko baaxoo defee saa su ne rek ko ànd ak Mouride Sadikh TV saa su ne rek nag jëm ji ñu jàkkaarloo nag ku ne xam na ko ku ko xamul tam dégg nga ko muy soxna Ami Yaay Fall Yaay Fallu Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh nga xamante ne dafa takk ndigam takk laxasaayam ne dend ku tedd ki di Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh waaye nag mu jiite mbooloo muy daayira soxna jaara Bousso Mariama nga xamante ne bu bésub poroxaan jotee dañuy defe fi ay oto dem màggali bésub soxna jaara Bousso Mariama gi bu weeru koor wi jotee itam maanaam dañuy def ay ndogu yoo xamante ne ndogu yu kawe lay doon di ko jébbal ku tedd ki di Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh kooku mooy soxna Ami moom ngeen di jàkkaaroo nii bu ko defee dañuy nuyolanteeg moom kon soxna Ami ñu ngi lay nuyu bu baax boo ñu fayee nuyu bu pare ñu doog a ñëw ci laaj yi. maaleykum salaam Baye Fall ñu ngi lay fay la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di sant yàlla. jëkkatal micro bi tuuti. ginnaaw ba ñu sante yàlla. julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur. di sant Serigne Touba mi ñu tax a teewlu fii. sant sama borom kër. sama sang. di bàyyi bi yàdd. sant sama wasila sama Serigne. Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh. di la jërëjëfu ci teewaay bi. ndax Baye Fall la ak Yaay Fall. ñaar ñu bëgg lañu ñun ñoo bëgg ndax dañ ne dann rek ku baax ki mooy Mouride Sadikh di santit sa teewaay fii ndax foo teew fu dut fii fii de sa kër la di la dalal ak jàmm te la ñaanal jàmm di ñaan li nga yor di télé ngoy ñu dégg la ci amiin amiin liggéey bi nag ñu ngi sant yàlla bu baax wax di gërëm sëñ Touba rek di sant maam Cheikh di santaat yàlla mi ñu booleeg Serigne Touba ba ñu feeñ ci liggéeyam maam Cheikh Rafal ndax sant yàlla paase wut ñu doonoon jëm yu yéeme sëriñ bi boole ñu ci liggéey boppam ndax bëgg a liggéeyal sëñ Touba yombul waaye bu la liggéey doo nga liggéey mu jël suñu jëm yi nag def ko Yaay Fall boole ñoo ko waa kër maam Cheikh kon dañuy sant yàlla bu baax dolli ci lañ ko santoon sant bu baax a baax sant gi moom man moom dama ne amatuma lu may ñaan la Gana Messere waxoon rek bu may jàkkaarloog suñu borom di ko ñaanati amatuma ko ndax comme jël na ma teg ma ci yoonu Serigne Touba bi may liggéeyal ci tuddantoo ñu tudd ma di tudd maam Cheikh Rafal sant naa ci yàlla bu baax alhamdulilah jël nag daayira maam jaara bi sëñ bi teg ngoy muy Serigne Mouride Sadikh fawul dëgg la ngay laaj commencement nga laaj ma lu ma sawar commencement am nag metti woon na lool ndax commencement ma fekk sëñ bi Poroxaan ma gis nga sama kër gi dem Baye Fall ma ne ma dama noonu coono yi Xelkom du la bàyyi fekk sama borom kër waxoon ma ne mooy dem Xelkom fi defaru bi commencé laa lay wax de dëgg la ndax nit moom boo xamul fa mu sosoo doo xam fa mu defaroo déedéet dëgg la waaw ndax fi mu defaroo mooy Xelkom dëgg la Xelkom dama mësul a dem Xelkom ma gis ma waaj Xelkom sama borom kër ne amoon ndigalu Xelkom ma am ndigalu Xelkom ma gis sëñ bi laxasaayu di dugg bitiku Alaaji Fay gaare otoom ànd
ma xëj sama turwaal génne ci 1500 ma ne xaaral ma ñëw jox ko mu c'est-à-dire booba duma dara ci yoon yi ma ñëw jox ko di ko joxe 1500 yi bi ma koy jox 1500 yi sama téléphone sonné ma wuyu bi ma wuyoo mu ne ma man la Baye Djiby am nga ndigalu Xelcom ma ne ko ndigalu Xelcom mu ne ma waaw ma ne ko dem may ndax mu ne ma déedéet naxuma leen man naa ngi cee dugg waaye soo demee nanga fa def liggéeyu góor muy sama bos ak liggéeyu jigéen muy sa bos. dëgg la. kon lu amul ndigal neexu léegi dafa am fondement. dëgg la. ma ci am ndigalu sama borom kër. ma musuma dem Xelcom lu ma liggéeyoon feebar. dëgg la. takk sama ndig dem Xelcom. ànd ak sëñ bi. ba ma demee it ne ci wetam. man dong maa doon jigéen ci oto ya. maay sol ndox ku dégg wax ji xam ko maa doon sol samay bidon 3 heures du matin ma dem ca baaj ba root li ñu war a toggee. ñu siir ma root samay bidon dugal ci oto bi. ñu dem Xelcom. ñu dem ci àll ba. bu ñu wàccee ndox mi ma joxe ndox mi bu jeexee. ma yore sama góor gu taal ñax ma fasal sama borom kër. musuma des ginnaaw ñu ñibbisee ma ñëwaat ci liggéey bi bu ñu gontit ma gont muy sama wal ak sama walu borom kër. ba ñuy wàccee ca xuntu ba. sëñ Moussa ne xamoon naa ne duma la fekk ci xuntu bi seex si yëpp ñu nga ci xuntu ba waaye murit saa dex duma la fekk ci xuntu bi kuy wàcce jàmbaar ba fekk ko ci waar jaanoo boobu man doo nga cay liggéey. ca laa daanoo nag ñëw ba ci xuntu bi ne ko damaa bëgg a doon sa yaay faal. dëgg la. mu ne ànd ak man yombut. dëgg la de. góor sax mën da ànd ak man sakamtuma jigéen. man nangul ko ko. ma ñibb si ngoy yàggul dara ma fekkaat ko bés bu dee si ma fekkaat ko Porokhane. dëgg la. ay timis suuru màgg la. dem si yaare barab ba ñëw dellu si mu ne ma gis nga kër gi sëñ Ba sëñ Abdou doo nga fi taal benn kii bi. man de balaa nga doon gën di doon sama xarit nga déwénee nga indil ma mbooloo. dëgg la. ma ne ko ndax kenn gënuma sës ci sëñ Moustapha Bassirou. dëgg la de. te keroog yow mag fi am sëñ Bassirou dina ko laaj sëñ ma Ablaye sëñ Moustapha Bassirou laaj ko sëñ Mamour laaj ma ko. daayira bu amul ngoy te defal naa ko ngoy ñu génne ko fa. dëgg la. ma ne ànd ak ñaari xale muy Ndey Xadi sama mos ak Maam Jaara. ku ñuy wax Maam Jaara. dëgg la. biñ defee noonu ma ne ko su déwénee ma indil la mbooloo bu ma ci amee ndigalu sama borom kër. ba ma ñëwee it wax ko sama borom kër dana ma sant naa ci yàlla bu baax. ndax àdduna li ma gis mooy dangaa ne ci àdduna. dëgg la. xeesal la ñor di dox ci jàmm yi mais sëñ Cheikh bu ma liggéey la woon sax ma liggéey. dëgg la. waaye maa ngi sa kanam maa ngi sa ginnaaw. ndam rek nga ci am. incha allah. ma sant yàlla bu baax. woote réunion. ñu toog. réunion boobu ki ci njëkk a tabalaw ñaxam. Ablaye ñim la bu àngal. dëgg la. ba ma nee sëñ Cheikh daf ma jox daayira Maam Jaara may woote réunion moo ne daayira bi sëñ Cheikh di njëkk a sas def ngoy de maa ci njëkk a tabal sama ñax jox ma benn faster classe paquet bi. dëgg la. moo ko ci njëkk a tabal. ma ñëw sotti ko ci ndox mi aw ma fukki nit ak juróom. dëgg la. ñu ku ne la ma nag daayira bi boo mënee bu ñuy natt suñu xaalis ba Porokhane jot nga delloo ñu suñu xaalis ma dem ci sëñ ba ne ma yoraloo kenn condamné bu dee fukki nit sax demal sant yàlla comme ba nga wootee amoon lu bëri. demal bu yor xaalis ma nit yoruma xaalis. di ñuy cotiser par 100 francs par weer ba Porokhane jege si. sëñ bi yónnee ma ñëw. mu ne mbaa xam nga ne di nga dem Porokhane ñaata nga am. ma ne ko su ma demee wañ ko ma ñëw wañ ko muy juróom-ñetti junni. moo ko wëññee muy juróom-ñetti junni ma dellu ne ko juróom-ñetti junni ma defal pexe ba dem Porokhane. ma ñëw jël juróom-ñetti junni yooyu am benn waaye ju ma ko jox ne ko wutal ma ci oto. toog di déglu oto ñëw soqlu sama 2 fukki kilo yu dugub. déglu sama doju rakal ak sama gerte.
teg wut sama keccaxat yëpp boole ca ak kaw béy wa nga xamante ne béy bi moom la ñuy toggi añ bi yóbbu ko Porokhane ak 50 ak ceeb ba ñu waree dem niki suba ñu dem ci ngoon gi laaj kooku ne ko oto bi kañ lay ñëw mu ne seen xaalis ngi wutal mu ne oto ñib si ngoo sëñ bi mu ne bu dem dangay dox dem Porokhane nit di nga dox dëgg la loolu yëpp ak yaa ngi commencé ma del si jaaxle jooy sama borom kër ne ma buy tiit buy ragal bu denn oto bu mag mën naa yóbbu nit de sama oto yóbbu la waaye waat naa ne balaa ngoo naa jot nga am oto juróom-ñetti junni yóbbuwul kenn da xam nga ne juróom-ñetti junni yooyee samay mbokk borom kër ñoo boole dajale jox ma am oto sama ba ma toogee ba guddi biñ naan gàcci penc doom baay koy faj sama doom baay moo ñëw woo ma téléphone ma woo ko téléphone jëkkëram mu ne ma guddi ato fanaan si ku dëkk ndàngal ma sama doom baay bu sëy jóge daaru sëy ndàngal ma jëkkëram indil ma oto ñu dugg ca aw ma góor gu ma dimbale ñëpp di ma xeex xanaa Baye Abdou Yat donc aw ma kenn ku ma dimbale ci góor bi ñuy dem it ba fexe booy dem yoon wi tar lool metti lool dëgg la ba ñuy dem ba Porokhane dugg Porokhane ba ñu déparé xale yi ne booloo ne ñu yal na ngeen accident ñu dem ba Porokhane paan ba ñu jub ci bu ñu duggee biir Porokhane bay jubi barab ba rek paan foo seenee toog ñeexam gerte day metti dëgg la def cere amoo café ñi ñee xelli café ñu ne ma ñee dal yee de ngay naan café kii moo ma xelli leen café jox ma café dëgg la ñu ma dem génn téeméer jox leen ñu dem jëndi café kon xam nga loola metti woon na amuñu woon mburu ndeysaan suñu première bi dagg carte daayira jot sëñ bi yebal sëñ Bas ne ko demal soxna mi dagg carte mu ñëw bi mu ñëwee ñu ne ko comme day kenn bu ñu fexee boo turam dem ca liste bu mag ba mooy kon moom rek ay doon suñu jëwriñ te da di xale buñ demee nañu tànn mag muy suñu président ñu bañ ne duñu dagg carte daayira sëñ bi na leen bu dee ñetti nit yi dinañ ko dagg ñu njëkk a dagg ñetti carte tey Binta Njaay la Njuuca Ngom man mii dëgg la ñetti des yëpp dañoo bañ biñ demee ne dañuy changé biñ demee dinañ changé nit boobu benn góor bu ñuy wax jaab coojogoy mu ne jigéen du jiite yoon surtout xale bu toll nii da ngeen di dem wuti mag ma nga xamante ne mën na leen a jiite ndax mu ne mën na leen a jiite mu ne ko mag ndax ñun de boo waxee loolu gëm nañ ko ndax bi ñuy ñëw ci yoon wi dañoo def sopp mu ne bu leen di jiite léegi ngeen dee ndax jigéen du jiite yoon bi ñu bi ma ñibbisee dem fekk sëñ bi coojogo yi ngenteel sëñ Abdou mu ne boo demee nga jébbal leen ko waaye ñu seet mag ku leen doy waaye waat naa ci sëñ Basiiru ne képp ku ñu ko jébbal diiru ñetti fan mu jóge ci moom ñëw ci yow ndax baatin bi yow laa ko jox nii la daayira bi sasoo ba ñëwee woote it ku ne nanguwu da doon président ma ne sëñ bi ne na ngeen xool ka leen doy ñu bañ ma dem waxaat ko sëñ bi mun a jëlal sa yëf téye dëgg la sama ànd ak sëñ bi it fi ma ko nangule Bambey dëgg la ba sëñ bi ñëwee Bambey da ko woo def maa woo ci biir mbooloo mi ba ma ñëw booba duma dara mu ñëw ne yëkkati sama loxo mu ne kii waxal nettali ma ne ko ku baax kii man dama bëgg a doon Baay Faalu sëñ Seex mu ne ah
noonu la ko waxe ku baax ki mu ne ko nangu lees nañ ko yéen seex si yëpp yéen a ngi dégg de Seex Juuf rek a fi am ab yaay faal dëgg la ñëpp daan gaa yu bëri daan kon loolu lu suñu borom def la ndeysaan macha allah nii la daayira bi tëddee daayira bi nag fédération la ndeysaan macha allah ndax fédération bi sëñ bi ku ñëw ci moom ne damaa bëgg a ber mu ne dem leen ci sama daayira ba ci soxna Ami Baye Fall yore tey fédération bi yaatu na ndeysaan àngal ñu liggéey bu solide sëñ bi boole ma ak sama càmmiñi daayira it ndeysaan ne ma nañu ànd ak yow liggéey dina la xol di dooleel te di ci boole wax Mara Diouf ak Ndongo Faye Mara Diouf ak Ndongo Faye ak Badou Thiaw mu ne ba Badou Thiaw ndaw lu sawar ndeysaan dina la xel di dooleel lu góor war a liggéey dina la ko liggéeyal ñu ànd boo pakk bi ma njëkk a jën Poroxaan ba mu ko gisee moom sëñ bi ne ma soxna Baye Fall mu ne ma demal nga wuti pakk Poroxaan gis naa fa pakk buy jaay boo amee xaalis dama jënd ko ndax séddale ca ku duñu njëkk ya te bés dina ñëw sa mbooloo dootoo fekk ci kër gi te bëgguma nga sori ma te booba jege na mooy suñu pakk boobu Poroxaan waaw bi ndox mi nangu ba du ca ko jëndi woon ak Ndongo Faye ci seen moto kon foofu ñu sant fi yàlla bu baax tey góor ñi bëri na fi góor ña fi manqué woon suñu borom def na ko fi fédération bi ku ñëw mu ne ko demal ci soxna Ami Baye Fall ngooy benn bopp la dëgg la waa àngal xadipu yi moo fay jëwriñ ak Mari Sané bu dee suyéem Maam Jaara Juuf moo fay jëwriñ bu dee ngaraaf Ami Thiaw moo fay jëwriñ bu dee irikaw njëg ñi moo fay jëwriñ ak Ami Sarr ak Say Njaay bu dee daaru Ndey Fay moo fay jëwriñ ak Adama Diouf ak Ami Kole bu dee ngéegéey Ami Kole ñing moo fay jëwriñ ak Fatou Fall ñoo fay jëwriñ bu dee ngas ko Magat Ngom moo fay jëwriñ bu dee Gàllo Maga Gay moo fay jëwriñ ak Roq Sarr bu dee ngaraaf Ami Thiaw ku ngayoo xeem Fatou Ngom kon ku lim njuli gii ñu nekk Ami Sarr Ndumbe Fall bu dee daara ja yaa Ndey Sekk moo fa doonoon jëwriñ kon fédération bi yaatu na ndeysaan macha allah am na solo dégg ngeen ni nga xamante ne la ko soxna Ami daayira bi it boo ciy dugg si amul xat-xat dëgg la comme bu ñu ñibbisee ko Poroxaan commencé téeméer bi ñuy commencé téeméer boobu boo fekkoon million ci suñu poos it téeméer boobu ngay commencé. maanaam booy soog a dugg si ci biir daara booy soog a dugg si ci daayira bi. téeméer lañ lay laaj. téeméer lañ lay laaj duñ la néew defal ñaari junni téeméer bi ñuy commencé. waaw téeméer ngay commencé weer wu dee téeméer. waaw weer téeméer ngay barkeeloo ñu won ne maanaam membre nga ci daayira bi. waaw téeméer waaw léegi bu weer dee. nga joxe téeméer at mi 6000 lay doon. dagg sa carte daayira 2000. dagg sa carte daayira 2000. boo bëggee dem Poroxaan nga paas 5000. nga paas 5000. boo bëggu da dem nag doo paas. doo paas. mais 6000 yooyu. ci kees gi la bokk. ndeysaan. dagg carte daayira gi it. ndax 6000 yooyu ci la ñuy jëlee suñu siyaar. ci la ñuy daggee carte daayira yi 2000 ci lañ koy daggee. ndeysaan. waaw macha allah kon dégg ngeen. noonu daal la yoon wi tëddee. waaw comme noonu nga xamante noonu la ko soxna Ami waxee képp koo xamante ne maanaam bëgg ngaa bokk ci daayira bi noonu rek lay doxee. boo bëggee ñëw ngir bëgg a bokk téeméer ngay joxe. weer wu dee nga joxe téeméer muy at mi 6000. boo bëggee dem 5000 nga joxe ngir paas pour dem Poroxaan. kon dégg ngeen ko noonu nga xamante ne noonu la ko waxee. yaa mi dañuy xuusaat feneen rek maanaam comme leeral nga maanaam ni nga xamante ne. mooy tàmbaliwaayu liggéey bi. waaye dañuy ñëwaat ci maanaam tàmbaliwaayu ndogu yi maanaam tàmbaliwaayu ndogu yi maanaam nan nga tàmbalee ndogu yi. waaw foofu it laaj nga ma fi lu ma sawar. laaj nga ma fi lu ma xam. ndax man moom duma jublu du ndigal. yoon wi moom ndigal laa ko amee. sëñ bi def maa def ma yeb yaay faalam. yóbbu la ba ci sëñ Moustapha Bassirou. ne mooy sama yaay faal.
loolu ëpp na lu ne loolu ku mu duy dara du la doy ci sa àdduna te man def maa bett ci sama àdduna yaakaaru mën na ndax damaa doonoon ku yéemu ku xeesal ba weex àdduna rek a ma ñëw sëñ bi def ma yeb yaay faal dama sëñ Touba dina la dimbal mooy yaa sa garam Eriko waaw yaa sa garam Eriko ndey xadi na ma sëñ Touba dina la dimbal ma ne ko suba la sëñ bii dem nga ne ma sëñ Touba dina la dimbal mu ne ma sëñ Touba dina la dimbal kii si yaa sa gar ñëw jox ma 210 000 dama yaatee gi nag marché te laajuma ko ma gën a 10 000 may ko ndax kontaan sol sama yére diwu ma dem jox ko fekk sëñ ba mu laxas taal oto bi ma egsi bàyyi fa dangaa ñëw ma ne ko waaw ba ñeent fukki junni jox ko voilà gën a sant yàlla jox ko sëñ Bas dem jëndi nag wa fanweeri junni ak juróom-benni téeméer ne juróom-benni téeméer nag bi soxna amee njëkk a tër ci kër sëñ Mamour gii sama bërëm mënu cee ñàkk a dem ci la sëñ Bas génne juróom-benni téeméer dolli ma ci mu dencal ma fukki junni ba ma ñëwee mu delloo ma ko luy dal na ma foofa ren it bi ma xalaatee ne damaa war a am nag ci ndogu yi te yoruma ñaari dërëm sama salaat bi ca ruq bee weddi def sama salaat ala nabi ba pare ne damaa war a am nag ndax ruus naa taxaw ci mbooloo ne sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma nag déwén sàkku ko ci moom te déwén sama yóbbu ginaari kese ma xëy te suba sax dem ma woo daaw de sama doom ma ne ko bëgg naa nag ci ndogu yi dama ne ma yaay yàlla mën na la koo defal ma waat ndey xadi mu ne ma yàlla dina la suturaal ba tey de buy xalaatati yoon wi ndax nekkoo ci lu bon te sa xol dafa rafet ma xëy dem gis yaa sa gar gaddu saak bi ñëw ne ma xaalisoo attanoom de ma ne ko man mënoo ma naxe xaalis amaguma ko wallaahi asim yàlla rek moo xam li ci sama xol bi ci moom mais man amaguma ko macha allah am na solo dégg nañ kàddu yi nga wax maanaam gon tey limub tey bi ñaata la ginaar yi ñaata la ak nag yi ñaata la nag yi doon na am nañu benn nag ak ñaata ginaar am nañu béy am nañu fanweeri ginaar ak juróom-ñaar ndeysaan macha allah kon juróom-ñaar yewoon moo dellusiwaat moo ñëwaat waaw dëgg la sant yàlla baax bu baax ndeysaan ñu taaloon daaw fukki mbana ak ñaar ren ñu taal fukki mbana ak ñaar ak fukki saaku soble ak pomme de terre fukki saaku juróom-ñaar ñaar fukki saaku yi nag manqué ñu dëgg la mu jaar waaye du sant yàlla bu baax it ndax pango yi ñoo ma dooleel Moustapha Bassirou la mu ne njëkk a takkale la xasaay ñu Ibou Moussa mu ne yaay faalu sëñ Cheikh Diouf maa koy njëkk a takkal la xasaay moo ma koy njëkk a takkal ci kanamu sëñ Moustapha Bassirou sëñ bi génnewaat la xasaayu boppam ne ma kër ga Poroxaan dégg naa ne borom doole nga koy nangu waaye soo sàgganee ba kër ga rëcc la duñ ko layoog jaam yi ñëw ëllëg ma sedd la mu rëcc la ak nga koy rëccu keroog damaa ñëw jooy bet set ma joxe fukki junni ak ñaar ñu demal ma Poroxaan borom kër ga doon xëccoog man ma ne ko ñaanuma ko kër gi de commerce ma ci du mu neex ma jaay jënduma ko it pour non dee doom doon na déedéet dama ko jënd képp kuy liggéeyal sëñ Touba boo fi ñëwee liggéey man nag it awma lu may xëccoo ci dëkkam soxna Jaara bi dëgg la juróom fukki junne yi ma ci jënd woon mu ne ma ne ko joxaat naa la ko àddiya te bu ma fi yàlla namee joxaat ko dinaa ko am sëñ ba ne ma dooma gën a gore man it joxaat naa la ko àddiya te lépp loo ciy liggéey sama loxo nga ca muy seex ci am dëgg la kon soxna Jaara sëñ bi liggéeyloo nañu la mu moo xool
kër ga indaloog ndox amaat naa daaw jëndee ko waat million 1,4 million te jëndalaat fa sama bos man mii ci sama yëfu bopp jëndalaat fa waa daayira bi daaw kon soxna Jaara sédd nañu fa dëgg la kon nañu sant yàlla bu baax ñun waa Ngoye alhamdulilah te jàpp te gën a jàpp ki ñu àndal nañu gën a jàpp ku baax ki muy Serigne Cheikh Mourid Sadiya inshallah fowul foluwul danoon ma soxna Ami duma ànd ak ab ragal waaye duma ànd ak kuy tooñ fit woowa nag moom lay doxe ba jëm yàlla te ay tooñ rek laa ragal dëgg la waaye ñàkk fit moom nekkagul ci man xanaa li ma bëgg ci am ak yéene ci sëñ bi amaguma ko ci dëgg la kon maa ngi sant waa Ngoye ñëpp dañ doon duuf ci nag bi xajut ci cin bi te ñëpp a ma soxla jeng ndeysaan Mourid Sadikh TV Mourid Sadikh TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Mourid Sadikh TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Mourid Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mourid Sadikh TV